le plus grand des plus grands. L'un des meilleurs de sa génération fii ci déglu. dama leen di wax ngeen déglu ma lan moo tax man ma apprécier ko parce que yamul rek ci nekk un homme de l'art maanaam di leen bégal kii c'est un acteur de développement parce que mu ngi jël ay jeunes Grand Yoff déglu leen li may wax c'est important mu ngi jël ay jeunes Grand Yoff di leen former ci entrepreneuriat di leen utal liggéey parce que dafa am quartier yoo xam ne boo ko déggee muy Colobane fii mu juddoo yaroo fi màggee fi muy Grand Yoff yeneen dëkk saa yoo ko déggee rek ñu am fuñ leen dëkkal moom dafa ñëw ne dafay xeex loolu moo tax yéen les jeunes génération roy leen ci ñi ngeen xam ni ay hommes de culture lañu mais aussi dañoo fonk seen réew fonk liggéey c'est important. ma profito pour féliciter Bakhaw ñi ñëpp de loin rek laa leen doon gis mais tey c'est une fierté ma rencontré la kii li mu réussir tey fexe ba toutes les grosses pointures du hip-hop daje fii c'est grâce à Bakhaw dama bëgg ngeen tàcc ko bu baax. léegi nag ñu ngi jëm ci événement bu am importance Sénégal mooy les Jeux olympiques 2026 c'est pour vous la jeunesse moo tax ñu tuddee ko JOJ les Jeux olympiques de la jeunesse fii Ndakaaru moom mooy le plus grand des plus grands. L'un des meilleurs de sa génération fii ci déglu. dama leen di wax ngeen déglu ma lan moo tax man ma apprécier ko parce que yamul rek ci nekk un homme de l'art maanaam di leen bégal kii c'est un acteur de développement parce que mu ngi jël ay jeunes Grand Yoff déglu leen li may wax c'est important mu ngi jël ay jeunes Grand Yoff di leen former ci entrepreneuriat di leen utal liggéey parce que dafa am quartier yoo xam ne boo ko déggee muy Colobane fii mu juddoo yaroo fi màggee fi muy Grand Yoff yeneen dëkk saa yoo ko déggee rek ñu am fuñ leen dëkkal moom dafa ñëw ne dafay xeex loolu moo tax yéen les jeunes génération roy leen ci ñi ngeen xam ni ay hommes de culture lañu mais aussi dañoo fonk seen réew fonk liggéey c'est important. ma profito pour féliciter Bakhaw ñi ñëpp de loin rek laa leen doon gis mais tey c'est une fierté ma rencontré la kii li mu réussir tey fexe ba toutes les grosses pointures du hip-hop daje fii c'est grâce à Bakhaw dama bëgg ngeen tàcc ko bu baax. léegi nag ñu ngi jëm ci événement bu am importance Sénégal mooy les Jeux olympiques 2026 c'est pour vous la jeunesse moo tax ñu tuddee ko JOJ les Jeux olympiques de la jeunesse fii Ndakaaru moom